peuple pour toutes ces fois. jumtukaay yi nga xam ne dooleel nañ ko zone militaire numéro 4 fare ci diwaanu Tambacounda ak diwaanu Kédougou tax na tey jii kii di njiital diwaan bu Tambacounda di Omar Mamadou Baldé xamle ni ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu kaaraange daanaka fi mu ne seen xel dal na ba ñuy dalal xelu askan wi. mais également bi ñu paree défilé bi ñëw ñu def visite vraiment matériel yi nga xam ne moom la suñu soldats yi moom la suñu force de défense et de sécurité yi yor yéen ñi seede ngeen monter en puissance bi région bi yëg. yéen a ngi gis matériel bii nekk suñu ginnaaw ak yeneen yi nga xam ne ñaanuñu yàlla mais buñ ko naroon engagé véritablement dina mun a permettre région bi ak force de défense et de sécurité ñu mun a remplir seen rôle. diwaanu Tamba daal di màggal bis bi nga xam ne jagleel nañ ko forces armées te poñ bi jóge ci wàllum protection lépp lu ñu toppatoowee kaaraange fi nga xam ne moo faree ci frontière ci noonu nag lenn ci braquage yi nga xam ne seetlu nañ ko jamono jii ñu weesu fi nga xam ne moom mooy ci zone bu Bundu gouverneur xamle na ni danañ ci wut ay pexe ci anam yi gën a gaaw. mais toog nañu fi 14 mois amul benn attaque à main armée amul benn agression amul benn braquage donc bu amee ay saay-saay juróom yoo xam ne ñoom ñoo dogaale benn oto yaakaar naa loolu warul mun a yàq liggéey bi nga xam ne comité de sécurité bi def na ko. li am ba des nag mooy diggante Tambacounda ak Kédougou bépp pexe boo xam ne danañ ko def ngir gën a toppatoo kaaraange ci dëkk yi nga xam ne ñoo faree ci frontière daanaka saa su ne ci la ñuy taxaw.